asalaamaaleykum mbokk internet Lutte TV ginnaaw bi ñu leen nuyu rek di leen ziar di am mbégte ak contentement daal yéen saa su ne say programme Lutte TV tey nag ki ñu seet si tey yaakaar naa ne tey ndaanaan la boo xamante ni tey xëy na amaana ñu bëri xamewuñ ko si seenu làmb waaye tey Lutte TV da ko seet si rek fas yéene seq moom waxtaan bu yaatoo tey nag avant dara dañ koy nuyu dalal ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV monsieur Diop ñi naan ko daaf fu naa ne mooy directeur des affaires financières bu Grand Théâtre tey avant dara dañ koy dalal monsieur Diop ñu ngi lay ziar. maa ngi lay fay waa Lutte TV di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu son excellence monsieur le président de la République di nuyu suñu ministre de tutelle monsieur Abdoulaye Diop ministre de la culture et de la communication di nuyu suma kilifa suma directeur le directeur général Ansoumane Sané di nuyu téléspectateurs yëpp di nuyu waa axlu làmb di ko jaarale ci nuyu bi le ministre des sports suñu xarit en l'occurrence monsieur Matar Ba di nuyu bépp axlu làmb. di nuyu axlu làmb yëpp tey ki ñu lay dégg tey Ibrahima tey te xamuñu la tey boo ñu doon defal rek une brève présentation rek en votre personne. waaw une brève présentation de ma personne man maa ngi tudd Ibrahima Diop dëkk Kaarang juddoo fa yaroo fa. Comme suñ naree wax ci jaar-jaar yëpp day gudd présentement maa ngi ci duñ ma gën a xamee maa ngi nekk le directeur administratif et financier du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose nekk un responsable politique APR à Karang nekk le coordonnateur du mouvement jàppal ma jàpp Karang ca kanam pour l'émergence. pour l'émergence nga nekk si say ni ñu ko mën a waxee rek tey si auto politique bi ni ñu ko mën a waxee tey. nga dëkk Kaarang dëkk boo xamante ni tey yaakaar naa ne dëkku cosaan la waaye tamit dëkku aada la tey nga nekk foofu noonu tey naka ngay liggéey ak jeunesse bi parce que tey ku ne politique ne social ku ne social ne jeunesse tey jeunesse su Kaarang tey am nañ fuñ la teg am na tey benn ñeent bu ñu am si yow tey secret bi lan la. bon jeunesse su Kaarang li ma booleeg ñoom dafa bëri ndaxte man soo ma génnee si jeunesse su Kaarang mu jeex ndaxte nit ku ci nekk li nga jàng ngay tëri. dama juddoo Kaarang jàngee fa football fa nawetaan créé fa AIC nekk fa président des élèves et étudiants ressortissants de Kaarang nekk koo xam ne dama jege ndaw yi yàgg ci nawetaan football fa nekk fa capitaine d'équipe yor fa équipe nekk fa président AIC ñëw nekk président élèves étudiants ressortissants de Kaarang ñëw yàgg ci ndaw li xam liñ soxla xam lu ñuy doxalee xam fi ñu jëm xam bëgg-bëgg ak amour ak fug bu ñuy demee yàlla def ma bi ma génnee ci monde boobu ma nekk ci beneen stade professionnel ma nekk ci politique bi wàccaat à la base nekk ak ñoom looloo war a tax sama complicité tey ak jeunesse su Kaarang. loolu andi sa complicité ak jeunesse su Kaarang tey ba tax tey jàng ko nekk foofu noonu jeune buy yëngatu tey si wàllu entrepreneuriat ni ñu koy waxee tey waaye nekk promoteur tey di tëgg ay làmb tey ba am bés bu mag bu muy waajal le premier ak le deux tey xelam daju si kenn ku dul yow tey. ban yëg-yëg nga am bi mu ne bés boobu yow la ko bëgg a mandargale. waaw bés bu mu tuddee ma balaa may ñëw ci jànko bi danga ma laaj lu am solo mooy sama relation ak jeunesse su Kaarang ma fàttali la conseil communal de la jeunesse bu Kaarang mun naa compter ñaar wala ñett at yoo xam ne chaque année seen final man lañ koy tuddee man lañ koy parrainer ma nekkanteeg ñoom saafonteeg ñoom li ñu yàlla jagleel ñu def ko fa soo jógee ci loolu bëri na ay bés yoo xam ne fii tey association yu nekk biir Kaarang sur les 10 événements yi am seet yi man lañ koy tuddee man lañ koy parrainer li tax ñu koy def mooy yaakaar ak confiance ak kóllëre ak ñemewante biñ am suñ diggante ma xam ñoom ci luñ nekk jaar si jóge ci nekk ci beneen niveau xam seen yëg-yëg ak fuñ toll ma fekk si leen si wàccee suma bopp ànd ceeg ñoom ba tax na tey lépp luñ ma tuddee lu ma xat dinaa ci teew nekk ceeg ñoom de A à Z looloo waral tey boo xoolee bi mbas mi ñu ubbee affaire yi ba léegi le 2 am njànko mi ngi ma tuddee làmb ji dinaa ci ñëw mais le 3 ci boppam mu am benn jeune bu dynamique bu nekk Kaarang bu ñuy wax yaaya muy dem ci wàllu modd tuddee na ma bésam guddi googu ma war ci teewaat ci kàttanu yàlla le 4 li ñuy wax nuit de mode bu tailleur bu mag bi nekk Kaarang ñu koy wax Lamine Conté tuddeewaat ma bésam ma war ko ci teewal kon li ma liyee ak jeunesse su Kaarang dafa yàgg
moo tax tey lépp luñ ma woo dama leen ciy fekk si parce que nit amoo lu dul fi nga dëkk nit amoo li nga xam ne ni ñoo la yëg moo tax lépp lu ma yàlla dimbalee damay ñaan yàlla fekkee bés yooyu ma nekk ci nga wax am njànko mu nekk koo xam ne nii ku ma naw la ci nangu liggéeyam ci dëggu ak taxawaayam yaakaar naa daaw jéeg tuddee nañ ma fa làmb moom association des promoteurs yi tuddee nañ ma fa ma dem ànd fa ak samay nawle ak sumay xarit yu bëri jógee Dakar ñëw ànd fa ak man ci bés bu rafet boobu mu jàll ci jàmm ñu def ko ci fair play ñëpp am ci contentement tey bu ñëwaatee tuddeewaat ma bés boobu yaakaar naa du ma def lu dul gërëm ko sant ko ci reconnaissance bi nga xam ne nii ak yaakaar bi nga xam ne nii def na ko suma diggante ak moom te nit ki dañ ne bu la yaakaaree rek sas na la bu la yaakaaree teg na la fenn parce que nit ñi bëri nañ mu tànn ma man kese parrainé ma bésam bu mel noonu kon lépp loo xam ne nii jiw na ma ko rek war nañ ko ci fekk si ñu ngi koy waajal nag ci anam yëpp ci teewaay ci préparation bi ci lépp ndaxte kaar ak moom luñ ma woo rek maa ngi ci seen biir. luñ la woo yaa ngi ci biir moo tax tey ñu tuddee la làmb tey mais tey ñu ko bëggoon xam sa jaar-jaar ci làmb rek kaar ak moom ku ne xam ne dëkk cosaan la tey est-ce que daa nga seetaan làmb. non mais man Djilor laa jàngee Djilor Saalum laa jàngee te suñ événement yu gënoon a rëy jamono yooyu mooy làmb Djilor ma yàgg a toog seetaan di seetaan ñoom Maama Lamine seetaan ñoom doom si yàlla nu ko yàlla yërëm ñoom buubu Joom borom mbam di seetaan ñoo ñëpp ci làmb ñoom bu naama di leen seetaan dama leen daan seetaan maanaam alxames ajjuma samedi dimanche su làmb Djilor Saalum ñëpp xam nañ ci dara nit ñi dañ daan jógee Dakar di jógee fu nekk ñëw di ko fete mu nekk loo xam ne nii dama daan jógee foofu di dem sum di seetaan ni làmb di dem Funjuñ di seetaan ni làmb moo tax ma bëgg làmb ci suma biir xol mu nekk sport boo xam ne tam ñun ñoo ko moomal suñ bopp te dafa am loo xam ne dañ ko jéggi yaani mais liñ moomal suñ bopp ñun ñoo ko war a téel suñ bopp dooleel ko sagal ñi ci ne tataful leen ngir ñoom it ñu gis ci seen bopp ñu xam ne lii suñ moomeel la lii la jur mu jëriñ réew mi. en tant que acteur politique tey naka nga yaakaar ne tey noonu ngeen gën a mën a accompagner làmb tey yaa ngi def parce que gis nañ ne parrainage yi nga xamante ni tey yaa ngi koy nangul làmb tey ngir gën a mën a ñëngal làmb parce que dafa nekk facteur de développement gis nañ ne nit maanaam ñi si adonné wu dafa bëri niñ gën a mën a def ngir gën a ñëngal làmb. waaw man làmb ji c'est vrai que du ma ci expert trop sax mais gis naa ne secteur de développement la parce que tey boo xoolee lu ci mel ni ñoom baatu ñaata jeunes ñoo fa jógee di jël gaal yi di dem ndaxte nit ku ci nekk yaakaar rek la am foog ne fële Eldorado la mais tey boo xoolee ku ci mel ni am njànko ak association des lutteurs yi nekk foofu promoteurs yi mu nekk ñëpp benn tranche d'âge boo xam ne majoritairement jeune ñu nekk di dëggu ci làmb ñooñu loo leen jàppalee yaa ngi lutter contre le chômage des jeunes bi nga xam ne ni tey président de la république mu ngi koy woote ba woote ci forum boo xam ne nii ñu ngi ne nañ taxaw jàppale ndaw yi parce que Sénégal population bi c'est relativement jeune kon ñu nekk ci mbir mu mel noonu dañ leen war a dooleel ni ñuy xalaatee DER bi di financer l'entrepreneuriat des jeunes war nañ mën a xool mécanisme de financement ak technicité yoo xam ne nii war nañ ko mën a jàppalee làmb ji parce que source de développement la. source de développement la sponsors yi daan ñëw di si jàpp. sponsors yi ñëwaat ci làmb ji parce que làmb ji doon na sagal day sagal ñëpp tax nit ñi tam ñi ci nekk xam ne lii activité la boo xam ne nii da nga ciy gagner sa vie sponsors yi nañ dellusiwaat ñëw seqaat làmb ji ànd ak ñoom uuf leen ngir làmb ji jëm ci kanam parce que suñ moomeel la bu daanoo du suñ ndam. bu daanoo du seen ndam moom làmb nekk régulateur de tension tey am ay combats yu mag yu nekk en liste tey ñu wala si laaj rek sa xam-xam bu gàtt en tant que amateur parce que xam naa ne as te ku mën a dëkk Saalum te nekkoo amateur làmb am combat bu jiitu taxaw tey bi may njëkkee mooy combat Tapha Tine ak Boy Niang sa xam-xam bu gàtt combat boobu na ko gisee ñaari njool ñaari géant ñoom ñaar ñëpp ñu leen di jiin xeexkat. waaw xam nga làmb ji moom comme ni nga ko waxee rek source de régulateur la tey boo xoolee nit ñi confiné wu nañ moon am lu xew ci dëkk bi ñuy ñaan yàlla def jàmm ci réew mi tey buñ annoncé làmb nit ñi dañ fàtte coono yi fàtte lépp concentré ci Boy Niang Tapha Tine mu nekk làmb joo xam ne nii tey ku juum daanu parce que ay ndaw lañ ñoo xam ne dañ ànd ak détermination parce que ku xam Boy Niang xam ne dafa gëm boppam léegi nag làmb ñaari géant li ci am solo mooy vigilance def ndànk parce que ku yàkkamti jaay sa làmb waaw. bu ñu jógee foofu noonu tey Balla Gaye Bombardier. Balla Gaye Bombardier revanche mais Balla Gaye dafa nekk koo xam ne
ñëpp xam nañ ne mbiram fulla ak fayda la parce que boo toogee sax di wax dañ naan la bu doon Balla Gaye làmb ji jeex na da nga koy daan mbaa mu daan ko waaye ku ci nekk dafa am sa bec noir kon bii moom it dañ koy conseillé mu def ndànk parce que xuloo yàkkamtee xeex la te ki muy bëree mbër bu ndaw mag la am na expérience ci mbir mi takkusaan bu nekk am na ko nekk 2 fois roi des arènes kon kooku moom it la fam nekkoon daf koy bëgg a maîtriser toog fa kon Balla Gaye bii jëli na ànd ak dal ak concentration bañ ko yàkkamti lool ndax yàkkamti yàqule. ñu ñëw si combat royal bi Luc Nicolaï tegu ko Modou Lo Ama Baldé mu nekkoon demande sociale ñëpp bëggoon ñu boole leen bañ boole leen. Modou Lo Ama Baldé su ma déggee nit ñi naan làmb boolewu leen daf may xaw a jaaxal làmba leen boole ndax garab ci kaw lay fekkante dëgg la Modou Lo xarañ na lool mais ku xam Ama Baldé xam ko ci dëgg waayam ak dëggal boppam ak fugg bi nekk ci moom ak entraînement ba yëg doole boppam te ñu ne doole doxul jàmm lu ne mun na cee am bu ko Modou Lo xeebee du baax ci moom waaw ndoxalal gémmeñ yu ko dina jub fuñ ko foogeewul ndax Ama dafa def différence yàkkamtiwul te lépp lu muy teg buy teg tànk sax da ngay gis day dëggal boppam ba mu wóor ko ne duñ ne tarxiis nga wala arrière nga wala fi nga tegoon sa tànk baaxul dëggal bopp ba muy dëggal boppam boo xoolee Balla Gaye loolu mooy def force am parce que mag mënul entraîner ba yegg ci yenn niveau yi taxaw loolu combat national nga ñëw ñu naan dafa tarxiis dafa def nii boppam nit fu muy toog daf ko war a seeral boppam kon dëggal bopp muy dëggal boppam ci combat bi moo tax ñu war koo bàyyi xel yàkkamtiwut. bu Luc Nicolaï tegu ñoom ñaar ñu war a def face à face le 6 bii nii waaye bu ñu jógee foofu nag am combat boo xamante ni tey moom lañ mandargalee tey suñu fête nationale wala suñu fête d'indépendance muy le 4 avril dara Gaston Mbengue tegu ko muy pour une 3e confrontation diggante Lac 2 ak Eumeu Sène ñoom ñaar nag ku si nekk tey am na fu la victoire war a mën a yóbbu. waaw foofu escalier la man du ma ne escalier mais ascenseur la parce que ku ci daanu suuf nga jëm ki daane ci kaw la jëm te dafa am ñaari mbir yu ñuroo ñoom ñaar mooy teeyu Lac de Guiers xaaram mun na ko sonnal ci Eumeu Sène ndax Eumeu Sène suy ñëw day ñëw ak détermination sa kaw xaar boobu Lac de Guiers di ko xaar baaxut ci moom pour man fi mu toll nii Lac war na dëggal boppam dox dem ci kaw Eumeu Sène ndax nit ñi liñ koy tuddee xaar bi muy xaar bu jógee ci andi beneen new look challenge parce que dafa am fu mu koy yóbbu parce que lamb jëpp dañuy xaar boo toogee analyser techniquement dañ naan Eumeu Sène moo koy bëree parce que Eumeu bu toogee lu yàgg bëreewoo da ngay gis yaramam tàng day jóg xataraayu du bugg lu dul combat bi jeex te xaar boobu Lac di ko xaar du baax ci Lac trop parce que bu ñëwee doole rek du baax kon li ma gis foofu mooy Lac war na dëggal boppam dox ci ko Eumeu Sène fekk si ko lamb ji neex parce que nag dañ koy xaar ci moom loolu te ba léegi prouvé gul loolu lambam yëpp doo xoolee da ngay xaar gars yi fekk ko ci mu bëreeg ñoom daanu mbaa nga daan ko te bii pas dama jàpp ne war na changer stratégique parce que nit ki liñ lay ŋàññee tuuti da nga ko war a changer changement boobu mooy nga entraîner offensivement ci kawam fekk ji Eumeu Sène wan ko ne ko taxaw nga mais dama lay fekk ci sa kaw ndax am na force dox ci kawam man loolu laa gëm te loolu laay digal Lac de Guiers aussi. changement boobu am nañ ci yaakaar parce que tey recruté na champion du monde Mohamed Ali Ndiaye nga xamante ne tey France la nekk expert tey si sport rawatina nag sport de combat yaakaar naa ne tey champion ni ma ko waxee woon rek am ngeen sas kuy tey nag Ibrahima Diop bi ngeen dégg muy wax du le daaf du grand théâtre mais tey amateur la boo xamante ni tey ni mu waxee rek wala ni mu décortiqué di ngeen xam ne kii tey miin na làmb yàgg na seetaan làmb ma bëgg na xam tey mbër bi la gën a marqué tey si histoire. mbër gi ma bëgg a marqué ci histoire mooy. man bu dee histoire récente bii ñuy wax nii Balla Gaye la ndax dama koy def confrontation comparaison ci yow te yaa ngi nii nekk ndaw am benn jaar-jaar boo def nga ñëw dëggal sa bopp créer sa chaîne def Lutte TV ñëpp di ko seetaan ku dugg ci télé bi ak ci site bi xam ne ñu ngi koy seetaan dëggal boobu nga dëggal sa bopp gëm ne am na loo xam ne duñ la ci fekk jombale nga ko sa bopp nga tegal sa bopp benn système de entrepreneuriat individuel boo xam ne ni yaa ngi ciy def nit ñi di ci gis seen bopp ngay interview képp ku nekk ci dëkk bi day de manière professionnelle ñu jàppale ci fulla googu ak fayda googu la ñuy nawee ndaw kon soo gisee Balla Gaye nekk sama mbër de préférence ci arène bi mooy fulla ak fayda su doon Balla Gaye jeex na ngir dëggal gi muy dëggal boppam dox sa kaw entraîné ànd ceeg fulla ak fayda
dox ci làmb ji mu jeex nit ñi kontaan ndax ne nag bu ñuy woo sponsor itam bugg nañ bés boo xam ne nii day tolloog borom boobu mooy fulla ak fayda gi mu àndal ci làmb moo tax man mu nekk sama mbër préféré ci histoire contemporaine. non Balla moom li ma koy lancé mooy gën a góorgóorlu parce que ñu ko bëgg dafa bëri ngir fulla ak faydam te adduna bi dañ toll foo xam ne ni tey ñun ndaw ji surtout loolu la ñu war a jiital bañ ñu ñuy dégg ci yoo xam ne nii ku ñu ci fekk xeeb ñu wala ñu ñuy pousse ci loo xam ne nii suñ ci nekkee réew mi duñ ñu nawloo te ku ci nekk am na ñu nekk sa ginnaaw am nga mbokk am nga ñu la neex am nga ay soppe am ay noon te war nga ñooñi nga xam ne say soppe lañ buñ di dégg gat sax ñi nga xam ne ni say noonu lañ fi ñu lay xaar buñ la fa fekk kon ndaw yu mel noonu mais nitam waa Lutte TV su ma ko gisee ci làmb ji ak beneen pàcc dama leen di encouragé. kon yaakaar ne ba mu Balla Gaye mu xam naa ne dina am bés rek nga yóbbu ko Kaarang ngir waa Kaarang xam naa ne ñàkk ko fa ñu ko fay bëggee waaye bu ñu jógee foofu noonu tey rek tey am jàmm ko tey tuddee la làmb tey yaa ngi koy waajal tey ak say mbokk ak say am di jàmm kon tey lan ngay wax tey waa Kaarang si côté mobilisation côté jëmal bés boobu noonu. man Kaarang sama message yu démb mooy sama message yu tey loo xam ne nii waa Kaarang nga ko jël tëggal ko seen bopp teg ko sur la place publique ñun ñoo ko war a sagoo ndamoo ko dooleel ko ndax ñun it ëllëg nit ñi gis ñu xam ne lii nga xam ne nii waa Kaarang ñu ngi ko def ñu leen ciy fekk parce que am njànk bu tëggee mu échoué Kaarang moo échoué parce que Kaarang la tëggee te xam naa ne ku ci mel ni Lutte TV war a gis làmb ju mel noonu mobilisation moom dinañ ci def ba mu doy sëkk Kaarang dinañ génn massivement le mouvement jàppal ma jàpp Kaarang ca kanam pour l'émergence ñi nga xam ne ni ñoom ci social ak ci lu baax ak lu jëmal Kaarang kanam rek si lañ nekk tey ñu ngi koy waajal bu baax di accueillir ñëpp et puis am na su may am di jàmm yu jógee Ndakaaru ànd ak man ci bés bi ñooñu ñëpp dinañ préparer nu ñu ko daan defee ñu defee ko te ku ñëw keroog xam ne pomme du moromu new bu ñu fanaanee rek nga gis différence bi. bu ñu fanaanee nga gis différence bi kon maa ngi leen naan rek le dernier mot. dernier mot di leen sant di leen gërëm di leen tatagal ci yoon bi ngeen nekk ne bu baax bi la ndax gis neen révolution bi ngeen di andi ak changement yi ngeen di def ci làmb ji surtout di xool ñi nga xam ne ni c'est des acteurs ngeen leen di génne nit ñi di leen xam et ça c'est important di ñaan yàlla aussi mbas mi nga xam ne ni mu ngi lëmbee àdduna bi yal na ko fi yàlla jëlee ñun ñëpp ñu dellu suñ sago di woowaat nit ñi ñu delloo suñ xel te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar ndaxte ki xool lu xew université démb ci diggante ay race ethnie ñu war ko éliminer xam ne Sénégal foo dem ne Njaay laa sant Njóobeen Kale la foo jom ne séeréer laa Joolaa Kale la loolu ñun dafa nekk atu boo xam ne ci ñun nañ ko sàmm te bañ a yee fitna ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj li fi xew fan yi kese jox na nit ñi exemple boo xam ne nii jàmm ci la lépp xaj di sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat waa Kaarang waa mouvement jàppal ma jàpp Kaarang ca kanam pour l'émergence. kon ñu ngi lay jaajëfal rek di jaajëfal mbokk internet TV rek da ngeen ko gisee rek tey Ibrahima Diop nekk daaf bi nga xamante ni tey moom mooy daafu Grand Théâtre bu Doudou Ndiaye Coumba Rose di ko jaajëfal si disponibilité am rek di ko ñaanal jàmm di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon incha allah.